أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi nga xam ne yéen ñuy déglu fii ci seen bii ñuy wax Seydi Mbaye TV maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di nuyu mboolem jullit di leen ndokkeel ci koor gi di ñaan yàlla mu nangu ñu suñu koor ak suñu jàmm. ba tey ñu ngi ci émission bi nga xam ne mooy yóbbalu koor tey nag ñu indil leen benn hadis ci hadisu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam bi mu waxee naan laa taxdab ak laa yaxillu li muslimin ay yaxjura aqaahu fawqa salaasin maanaam yéen saa sam di wax waa ji ñëwoon na ko dénk ma mu ne ko laa taxdab bul mer mooy bul jàpp mer léegi nag jàpp mer dafay waral fitna ci diggante jullit yi jàpp mer dafay waral fitna ci diggante mbokk yi moo tax kon nit ku nekk boo xasee ba mer war nga fexe maîtriser sa bopp war nga fexe moom sa bopp war nga fexe tamit maanaam dimbali sa bopp ba nga xam ne doo def loo xam ne da nga koy réccu ca xusil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid anil jaahiliin wala yow mi jàng xafsu xusil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid anil jaahiliin maanaam jullit bi mënta ñàkk a mer nit mënta ñàkk a mer waaye buy mer su paree na jëlale na jéggale ma la ci indil benn xadis ci xadisu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu waxee ne laa yahilu li muslimin an yaxjura aqaahu fawqa salaasin maanaam daganu si jullit bi muy tongu mbokk jullitam la kawe ñetti fan loolu moo waral kon doomu aadama bu nekk da ngaa war di jëlale di jéggale comme nu ko yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam defee woon ci waa makkatal mukarram bi mu néewee doole moom yonent bi waa makka def nañ ko lu nekk nag laa wax lu nekk def nañ ko daan ko lor ay sahabaam daan ko déclaré ay guerre lu nekk ñu def ko ak moom keroog ba nga xamee ne gàddaay na ba am juróom-ñetti at ba ñëwaat bin makka def fatu makkatal mukarram bi mu wër kaaba gi ba si kanam mu taxaw bi mu taxawee ne yéen waa Quraysh lan ngeen gis ne moom laa leen nar a def lan ngeen yaakaar ne moom laa leen di def gaa yëpp taxaw ñoom ñëpp ñu taxaw ne ko yaakaar na dañuy jégal ndax yow de mbokk mu tedd nga waaye tamit doomu mbokk mu tedd nga kon yaakaar nañ sax njégal mu ne leen jégal naa yéen ñëpp te danaa leen wax li Yuusuf waxoon mbokk mi mooy laa tasriba aleykum al yawma yaxfirullahu lakum huwa arhamur rahimin mooy amul benn bàkkaar boo xam ne dana des seen kaw tey ndax yàlla na yàlla jégal leen yàlla mi nga xam ne moo dàq yërëmi ci képp ku yërëm kon da ngay gis ne njégal maanaam dafa nekk loo xam ne lu am doole la te kilifa gu nekk nag soo moytuwut nag maanaam tooñkat yi boo moytuwut tooñkat yi di leen meral comme nu ñu yàqee sa xol parce que tooñkat dafay jug léegi-léegi pour yàq sa xol nattu yàlla doo ci yow léegi soo ko muñee nag mu yokk sa garaat fekkee na nga xam ne moytoo ko dafay yàq sa liggéey dafay màbbal sa liggéey moom tooñkat bi loolu moo war a doon ki nga xam ne mooy Seynul Abidin di doom ci Huseynu ibnu Ali Seynul Abidin moom keroog bi nga xamee ne Seynul Abidin di Aliyu maanaam dem na si jàkka ja ànd ak ay xale yu bari nag la benn waaye jàkkaarloo ak dajeeg moom saaga ko commencé ko saaga di ko saaga rek te bàyyi xale yi jug pour dem ci kaw mooy leen déedéet bu leen ko dóor bàyyi leen ko léegi Seynul Abidin ne bu leen ko lor bàyyi leen ko bi mu xoolee waay ji xool waay ba si kaw mu ne ko yaa ngi wax loo xam ne li ngay wax ni ci man lu ko ëpp mu ngi ci man te am na loo xamut ci man nag boo bëggee ti ma waxal la ko bi mu ko waxee loolu waay ji daal di kersaw lool daal di Seynul Abidin simmi mbubu simmi yére bu mu soloon jox ko waa ji pare jël fukki dërëm maanaam junne dinaar laa bëggoon junne dërëm léegi di jox ko waa ji bi ñu ko joxee waa ji pare waa ji dem commencé di wax naan asadu an hasa saaba waladu rasulillahi man nag wax dëgg fi yàlla maa ngi seede ne kii nag doom la ci yonent yàlla moom sallallahu alayhi wasallam kon loo ci déggee mooy ku ne maanaam kilifa gu nekk dina am ku la yàlla na toog mu lay lor mu lay